li sëñ Fallou am ci Kazu Rajab benn góor yàlla am ko ci niñ ko koy wooteele amul fenn fuñ ko koy wooteele. Kazu Rajab bi nag sëñ Fallou créé wu ko defu ko kon bis bi julli yëpp ko war a màggal du wàgg bayre bi rek ak sëñ Tuubaa moom la yàlla jox lépp moo tax bis bu nekk rek bis bi xew bi rek am na lu xew loo xam ne kenn sëñ Tuubaa dana ci feeñ bañu wàcc bañu fàtte ko def gi mu gent ndax yàlla da ko li mu waxoon ne dañ maa rafetlu islam te siir ma sabati li Mustafa yi ndax naa yémi am na asan moo di feeñ lislaam ci moom la ko yàlla dafa fàtte moo ko yor ndax moo doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon alquran. sëñ Modou Bousso Dieng woolu ma ñëw mu ne ma damaa bëgg a dem ci sëñ bi ndax dama ko bëgg a wutal bis te bëgg koo waxtaanee ak moom ba juboo ci ak moom bi mu ñëwee mu wax ko sëriñ bi ne ko man de dama laa bëggoon a wutal bis. te ma ne woon bala ma koo def ma wax ceeg yow sëñ bi ne ko bis boo ko bëgg a def mu ne ko Kazu Rajab bii nga feeñee sëñ Fallu ne ko ànd naa ci. guddik laylatu Kazu Rajab mu ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Rajab Cheikh Modou Fadel ci la feeñ noonu mu daan waxee ca xoromam sax daana wax ne yonent bi daf ne lay mën a cëpp maa yonent bi dafa dem ci kaw moom mu wàcc ci suuf ñu bokk benn bis kon day mel ni moom bisam mooy bisub julli bisam mooy bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy faral di wax it ne daje googu bisub Sëriñ Fallu daje ak bis bi julli wàccee ak bis bi julli nekkee farata daje googu mu daje yàlla defu ko rek noonu du coïncidence li ñuy wax sutfa dafa am noonu rek waaye yàlla daf koo namm am na lu mu namm ci biir ndax Sëriñ Fallu ba muy feeñ ci guddi googu kenn xamutoon ndax koo kuy feeñ ci guddi googu dana dem ba àgg ci jëmmi jamono mu taxawal jumaa ju toll ni jii ñuy séen gën a mag ci Afrique wala gën a rëy ci Afrique wala gën a rafet ci Afrique ca jamono yam koy tabax ku kenn xamutoon ne jamono yooyu moom mu feeñ ci guddi googu ñu farataal julli dana dem ba taxawal sunu borom jàkka ju toll noonu nga xam ne ca la ñuy joxee julli loolu yaakaar na nekkutoon loo xam ne yàlla daf koo defoon noonu rek waaye am na lu mu ca namoon te lam ca namoon it ñëpp teg nañ ca seen bët. fadlullahi dafa rëy ndax alquran lu ne da koo wax lu ne mu digle ko lu ne mu tere ko lu ne mu dige ko waaye dafa mujj wax ne li am njëriñ addina ak alaxira moo di fadlullahi wa rahmatuhu qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun moo tax sunu wajur wu tedd wi bi mu feeñee ñii takki gàllaaj ñii di ñaan sëriñ bi ne déedéet wa anna al fadla bi yadillahi yuutihi man yasha kenn du ko takkal téye yàlla moo ko yoral boppam